أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit boroom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm nit ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuballiguni axadun min asxaabi an axadin say'a fa inni uxibbu an axruja ilaykum wa ana salimu sadr rawahu abu daawuda wa tirmisi ibnu mas'ud yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuballiguni ma jot li axadun kenn min asxaabi ci samay saxaaba an axadin ci kenn shay'an dara fa inni naka man uxibbu danaa bëgg an axruja ilaykum ma génn ci yéen wa ana salimu sadri te fekk man may ku muccub dënd bokki xaddis bi dafay xaddis boo xam ne daf ñuy tere tuxal ay wax jëme ko ci kilifa yi ci lu dul loo xam ne aajo la lu dul loo xam ne luñ wara defarlu loo xam ne bu ñu ko bàyyee na amaana ak yàq dana ci am boobaa mu yellu ñu xamal leen ko bu ko defee ñu fexe ba taxaw loole ba genn yàq du am waaye tuxal ay wax yoo xam ne jëmul ci loolu wax yoo xam ne soo ko toxalee jëm ko ci kilifa kat saa boo xamee ne gis na kooke am lu muy def ci xelam jëme ko ci jëmmu joojee loole yellul tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu kenn mas di tuxal ay wax ci ay saxaabaam jëme ko ci kenn mu jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat moom yonent bi nee na bëgg na saa bu génnee jëm ci saxaaba yi rek fekk moo xam mu doon koo xam ne ku muccub dënd la nga xam ne xelam du am lenn loo xam ne na ko xoole kenn ci luñ ko waxoon ci moom loole nag kon ku ne war na ko bàyyi xel ci mooy di toxal ay wax jëme ko ci kilifa ngir kilifa ga saa bu gisee kookee nga xam ne moom nga doon toxal ay waxam jëme ko ci moom rek amaana am lay nekk ci xelam naka nu itam keneen koo ko def nga xam ne yaa ngay toxal ay wax yoo xam ne xëy nit wax na ko mu doon wax yoo xam ne mën naa am soo ko waxee kookee saa bu génnee gis kookee rek nga waxoon ci moom am lu muy def ci xelam waaye itam mën naa jur sax ak noonu mën naa jur itam jàppal nit ki loo xam ne amaana sax nekkul lu jara jàppal nit ki dara te loolee la koy waral mooy toxal wax jëme ko ci nit toxal wax jëme ko ci kilifa kon loolu lu mat a moytu la lu mat a bàyyi la itam xam daal wax ja ngay toxal moom day fekk mu doon loo xam ne bees ko bàyyee noonu ak yàq mën naa am te ndegam ak yàq mën naa am boobaam kilifa war na cee jot war ko lijjanti ba nga xam ne ak yàqu du am defar rek am waaye am maa nag toxal wax yoo xam ne moom yàq nga fa mi ay mooy kilifa ga xelam di jax-jaxee am lu muy xalaat ci ñeneen ñi loolee yellul te boobaa mën naa jur kilifa am lu mu jëme ci nit ki loo xam ne gënul ca moom yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal te musul ci lépp loo xam ne rek luy jaxe-jaxe xel la waaye lépp loo xam ne luy yàq la in uridu al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh